طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المذيات naalu bi qafi allati jaa al amin. waaw mbokk yi nga xamante ni ñooy topp seen bii di Madina Info ñu ngi fi tamit ci ahlu tarbiya ku gis jëmm yi nga xamante ni ñoom lañ taxawal ràññee na leen ci kër gi muy Serigne Modou Serigne Khadim wax dëgg yàlla ñu nekk ci bokk ci jiite organisation li nga xamante ni mooy cuisine di waañ wi ku yàgg seetaan li nga xamante ni wala nga yàgg topp li nga xamante ni mooy kër Serigne bi. mooy fépp foo nga xamante ne sëriñ bi mi ngi fay woote lu ci mel ne ay Madina wala Touba ba ci Thiène Jolof di nga gis jëmm yi ñu nekk ay ndongo ahlu tarbiya ren nag ñu ñëw fii ci Thiène def mobilisation bu am solo mboolem ahlu tarbiya yëpp wax dëgg yàlla ñëpp indi nañ seen njaboot dajaloo ñëw fi wax dëgg yàlla am fi mobilisation bu am solo ñu nekk fii nag ci waañu taxaw ak jëwriñ waañu muy sëriñ Modou wax dëgg yàlla di ko jox kàddu gi rek mu sànn ci ay kàddu wax dëgg yàlla gën a leeralat liggéey bi ak fi mu toll gën a soññwaat itam wax dëgg yàlla mbokki ahlu tarbiya yëpp ñu gën a mën a jàppaat ci liggéey bi ndax yaatu na bisimilah sëñ Modou. waaw kay salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di siyaare seen bi nga xam ne si ni mooy Madina TV di ñaan yàlla suñu borom dooli leen taxawu dooli leen sàmmat bu baax ba li nga xam ne si ni yéen a ngi koy mébét wala ngeen koy bëgg ci liggéey bi ngeen sumb suñu borom dafa leen ci lu kawe seen njortu darajay borom Madina comme ni ngeen ko waxee nii rek fii tabal ñëwati ngeen fii ci jataayub ahlu tarbiya di dongoy Serigne Cheikh Mbacké Madina bu ko defee ñuy mbooloo moo xamante si ni mbooloo mu fasantikoo la bu ko defee bàyyi ko fu nekk ci dëkk bi waaye fu nekk ci réew mi ñëpp it nag bokkoon benn nekk waaye boo xam ne si ne fa lañ nekkoon di fa sàkku ngërëm ba yàlla suñu borom dogal ngërëm loolu sotti ñu dajeewaat nekkat benn kuréel boo xam ne si ni di sukkandiku lépp ñu di ko royee ci li ñu sëriñ bi di digal bis bu yàlla sàkk mooy booloo leen nekk benn lii nag ñu xalaat ne tànk la boo xam ne si nii jéego yu am solo la ci booloo nekk benn googu dajale benn daayira boo xam ne si nii lu ci baree dinañ faral di daje di mën a fekk événement yu baree bari ñu di ko taxawu yu ci mel ne événement yi xaw ci kër Serigne Mbacké Madina bu ko defee waañ wi ngeen di gis dongay Serigne Cheikh moo fi nekk waaye mboolem buntu kër Serigne Mbacké Madina yëpp tey jii teew nañ fi ci jataayu ñu baree bari buntu kër Serigne Mbacké Madina bu ci ne doomi Serigne Mbacké Madina ju ci ne tey ab dongaam mi ngi ci jataay bii nii waaye nag di ci santaat yàlla bu baax a baax ndax ak yaatal la jàppandal la ak yiwénal la léppit nag dongo yi ñoo dajee li ngeen fi gis ci ay xéewal ay teranga ñoom ñoo dajale seen i xéewal seen i teranga bu ko defee def ko lenn ngir dundal bis bi comme ni ko sëriñ bi waxee ndax it bokk na ci ñi nga xam ne si ni sëriñ bi daf leen ko waajloo woon ca njëlbeen ga ba muy def ñetti weer wala ñeenti weer desoon na ko mu waajloo leen ko boobaak léegi nag yëndalatuñ fanaanalatuñ yitte yëpp dañ ko def ci bis bi ngir mu jag yàlla suñu borom dogal nag dimbal nañu defal nañu tawfeex ñu dund ba fekke ko di ko feeti nii tey lii ngeen di gis nii tey mooy waañ wi xéewal yi defar nañ ay ndekki ci suba jox nañ ko ja nit ñi ndekki nañ ñi ngi nii defar añ yi soob yàlla xéewal yi añ yi ñi ngi koy defar ñi ngi toll ci sóor buñ sóoree insha allahu rabbi yàq ko tasaare ko jox ko mbooloo mi ñu lekk ko ci anam boo xam ne si anam bu mucc ayib la taxawaay biir rafet na macha allah ñu ànd ko jëwrin yu bare bari ku mel ne suñu xaarim moo nekk sama wet nii waaye ay kàngam sëñ Jaw Saar ak mboolem seen ñi ngi ci biir kuréel bi boo ko defee lépp ngir bis bi jag bis bi jaar yoon bis bi ñoŋ rek moo tax ñu di ko def boo ko defee dabuwun ci lenn nag lu dut ngërëmul sëriñ bi rek di ci sàkkoot mbégteb sëriñ bi rek moo tax ñu di ko def di ñaan yàlla mboolem koo xamante si ni yaa ngi ahlu tarbiya tey dégg suñu kaddu moo xam wuy si nga mbooloo mi moo xam wuy seegoo mbooloo mi di wax ne wootub sëriñ bi daal mi ngi nii na ci ñëpp bàyyi xel na ko ñëpp bàyyi xel fépp foo xamante si ni ab ahlu tarbiya nekk na fa nekk ci kër Sëriñ Mbacké Madina gi buntu boo mën di nekk ñi ngi lay tàllal suñu loxo di la woo ci li nga xam ne si ni mooy liggéey bi nga xam ne si ni sumb nañ ko ngir di ko liggéey defuñu ko leen lu dul nag boole atu kër Sëriñ Mbacké Madina bi rek mu nekk benn loolu rek moo ko waral tey ji nag bis bi firndeel na lu bëree ndax mboolem fu ab donga nekk ci kër Sëriñ Mbacké Madina teew na fii wala ndawam teew na fii bu jëwru ni ñëwutit ndaw yi teew nañ loolu nag sant yàlla bu baax a baax la kon ñi ngi soññaat suñu bopp di soññaat mboolem koo xam ne si yaa ngi ñuy dégg di xam ne lenn desu fi lu dul liggéeyal sëriñ bi rek moo fi nekk te doomu aadama dañuy wax ne lépp lu la nit rawee ba mu koy def yaa ngi toog di ko seetaan kon ñun nañuy fas yéene di jàpp ci lépp loo xam ne si nit a ngi koy yëkkati ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgut suñu yëgee suñu waxee nañ dem bokk suñu waxul nañ dem bokk fu ñu dégg ab dong di fa yëngal dara rek te nga doon ab dong ci kër Sëriñ Mbacké Madina foofu man di nekk na nga dem teew na nga dem bokk te xam ne sëb cëre nga ca boo ko jëlee sëb cëre nga ca boo ko jël sëb cëre nga ca kon ñi ngi santaat yàlla bu baax a baax di soñaat mbooleem dongo yëpp nañ ko bàyyi xel te wuy si woote bi nga xam ne si ni moom la ñuy woote ñun dongo yi dara nag jëriñu bëgguñu ci dara lu dut fas yéene ñun ñëpp rek ñu jëriñu ndax it njëriñ dong la ñuy sàkku ci sëriñ bi te am nañ yaakaar ci ne lii nii tey bu ñu mayut njëriñ lu bari leneen du ñu may njëriñ kon nañ ko
ko bàyyi xel bu baax a baax a baax di leen siyaare bu baax a baax Serigne Mbacke Touré ñu ngi lay siyaare bu baax waaye di siyaare Serigne Abdou Sarr mi nga xam ne si ni moo jiite culture bi ñëw fii tey ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax waa ñu daal donga yëpp yi fi nekk ñoom kontaan nañ bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax it ñun dañuy am mbégte bu baax a baax di teew ci yu mel nii di ci xitmal sëriñ bi ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi gisuñu lu dul sëriñ bi nampuñu fenn nit ci sëriñ bi rek la ñuy nampe fi la ñuy rootee fi la ñuy sottee kon lu ñuy defal sëriñ bi rek ñun ñi lañ koy defal kon buñ ci nekkee nii di ci ndab nabi liñ man ak liñ mënut ku ñu ci fekk di ñu ci jàppale dañ lay sant bu wér a wér a wér a wér di xam ne daal sant nañ leen ci njiitul sëriñ Moustapha Madina mi nga xam ne si ni mooy suñu président d'honneur ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko sant moom tamit taxawaayam am na solo rafet na lool ci suñu kanam mbégte min ci am yàlla rek moom lañ ko mën a seede waaye mënuñu koo seede doomu aadama wax dëgg yàlla kon ñu ngi leen di siyaare baax sëriñ di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm di sàkku li nga xam ne si ni mooy site bi ngeen ubbi suñu borom defa leen ci tawfeex ba lépp lu ngeen ci bëgg ak lu ngeen ci mébét suñu borom defa leen ci lu kawe seen jot asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf communication bi nga xamante ni depuis sëriñ bi joxe ndigal avant 3 mois wax dëgg yàlla mbokk yi ñu ngi ciy dox nelawatun yendalutun ngir foo leen gis ñu ngi koy tourné ci biir réew mi wax dëgg yàlla ak di communication lu fi mel ni bitim réew wax dëgg yàlla ngir bis bi jaar yoon mboolem ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi rek man cee jot wax dëgg yàlla kàddu yi sëñ Modou am na solo te woote boobu tamit wax dëgg yàlla jàpp naa ni mbokki taalibe yi danoon ko dégg kir ni mu ko waxee ne mboolem buntu sëriñ Mbacke Madina mooy ñi nga xamante ne ay sët lan wala ay doom ñëpp seeni taalibe wax dëgg yàlla jox nañ loxo wala bëgg nañu di jox loxo ahlu tarbiya bi ngir liggéey bi jëm ci kanam nga xamante ne liggéey bi moom benn bopp rek la du ñaari bopp muy lépp rek Serigne Mbacke Madina te bu nee ahlu tarbiya wax dëgg yàlla ñoom Serigne Abdou Sarr mi nga xamante ne ñoo nekk ci culturel bi war nañ koo war a firil mbooloo mi ndax ahlu tarbiya day firi loo xamante ne benn bopp la wax dëgg yàlla mbooleem ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi mbokki taalibe yi wala ñi aw si daara ji tarbiya rek war nañoo ñëw jox liggéey jëwriñ yi ngir liggéey bi mën a jëm ci kanam xam naa ne dañuy jaar rek ci Serigne Khadim mi nga xamante ne itam moom mi ngi nekk ci waañ wi wax dëgg yàlla ku am pëseef nit ñi ràññee ko lool ci liggéey bi wax dëgg yàlla nekkoon tamit ci daara ci tarbiya bi wax dëgg yàlla dañ koy jox kàddu gi rek incha allah avant ñu jox Serigne Sarr mi nga xamante ne moom tamit ci culture bi la nekk te tamit dafiy def lu am solo muy ay taalif di bind loo xamante ne wax dëgg yàlla ñëpp koy rafetlu te ñëpp lay daw seen yaram xam naa dañ jox suñu xaalim rek bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi suñu wasila suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Cheikh Mbacke Madina di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina gépp naka noonu loolu la ñuy siyaaree Serigne Mbacke yow mi nga xam ne yàlla dogal na lii site bi jóge ci yow nga egsi ci mbooloo mi di mbooloom ahlu tarbiya di siyaaree suñu président Serigne Modou Niang ak Serigne Abdou Sarr noonu rek comme ni nga war a wax lépp rek dañ mel ne Serigne Modou Niang wax na ko muy lu ñu dajale ca ñu jëlee ci ndigal Serigne bi mu soññuloo ñu ko bu yàgg-yàgg ca Madina te yàlla dogalee ñu def la ñuy def ba pare mu jox ñu ndigal na nañ waajal ci yéen boobaak léegi nag jëwriñ ñu juguñ ci di ci taxaw di ci wax di ci sonn lool te defuñ ko ngir lan ngir booloo rek ak bennoo ak bëgg lu baax yàlla dogal nag ñu koy waaj di ko waaj ba yàlla dogal ñu egsi ci ñu taxaw ci taxawaay bu rafet lool mbooloo mépp ànd ci nag ahlul tarbiya rawatina waa kër borom Madina ndax ahlul tarbiya moom kër Serigne Mbacke Madina gépp la képp koo xam ne si ni bokk na ci kër Serigne Mbacke Madina rek yàlla dogal na teew nga fi boobu teewu tamit yabal nga ndaw mu teew fi lañ njëkkee nag mooy jàng alxuraan jàng xasida jiital ci ñi nga xam ne yàlla dogal na ne ñu bokkoon ak ñoom liggéey bi ci yàlla dogal ñu jiitu ji ñaanal leen suñu borom yërëm leen jéggal leen ca xam ne loolu rek doyoon na jàppoon naa ne man loolu rek doyoon na ndax nit ki su ngeen yàlla dogalee ngeen bokk ci barab di fa nekk ba yàlla dogal la gën ci ñoom yàlla dogal ko ca lu mu yàgg-yàgg da nga leen fekk ñu jël bis boo xam ne si dañ leen ko jagal spécial ñaanal leen ci kon ñaan gi ñaan yàlla na leen fekk foofee ci yàlla woyofal suuf seen kaw ci yàlla dooli leen yërmande ñun ñu fi nekk tamit yàlla yàggal ñu fi ci yàggal leen a taxawaay yàgg leen a fàttali yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ndax mënoon nañoo nekk ci leneen kat ndax kenn ku nekk am nga foo jóge bàyyi sa yitte ngir lan lu ñoŋal bis bi rek ci ab taalibe jàpp naa ne amul lenn lu dul ndigalu sëriñam ci sëriñ bi moom lii kenn ku nekk xam na ne digal gi moo ñu booloo nekk benn di dimbalante di jàppalante la ci dolli ko nag mooy waañ wi yàlla dogal ñu suñ jëwriñ di suñ mun ñang nekk nit ku neex a àndal saay boo yëkkatee mun la acca saay boo tegee mun la tegal gaa yi yëpp nag ànd ci wax di yàlla biñ xëyee defar nañ ndekki yu baax toll nañ ci jamono ji ñu ngi ci wàllu sóoru añ mbeeg yooyu noonu
ci lépp defuñ ko ngir lan ngir loo xamante ni rek nekk ci ginnaaw sëriñ bi rek mbooloo mi nga xam ne ñoo fi wuyu si ngir sëriñ bi ñu teral leen jàppale leen ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu kon nag sëñ Mbàkke sant nañ cant koo xam ne daanaka waruñu woon sax di yëkkati suñu kàddu waaye nag dafa mënul ñàkk waaye sant nañ mbooleem ñi nga xam ne yàlla dogal nañu boole ñu jiital ñu dayra bi dale ko ci Cheikh Moustapha dale ko ci sëñ Mbàkke sëñ Ibra sëñ Abdoulaat ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant cant goo xam ne mënuñ ko wax suñu xol ndax ànd nañu ak ñun mbir mi teew nañ fi te loolu lépp mënoon naa ñàkk waaye nag xam ne ñoo bokk wala ñoom ñoo ko moom sax dañ leen ciy dooleel waaye ñoom wan nañu yoon wi kon nag la ci doole ko mooy di sant sëñ Gili di sant sëñ Abdou Sarr mi nga xam ne yàlla dogal na moom lañ taxaw fii ak sëñ Mun Ñang sëñ Mbàkke yow moom dañu lay beral ak cant goo xam ne moom ñaanal la yàlla mi nga xam ne dara tawu ko ci am na lépp li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñ Tuubaa defal ci barke Seexul Xadim li nga def nii nag rëy na lool waaye nag suñ borom am na lu ëpp li yàlla na suñ Tuubaa defal ba nga dem nga ubbi ko ay télé yàlla mën na ko yàlla def barke Seexul Xadim ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi dañoo mën a wut wax waaye mënoon nañoo wax lu ëpp lii waaye nag dañu jël lépp rek teg ko ci suñ Mun Ñang mel na ne waxal nañu lépp kon jërëjëf suñ Mbàkke kon nag kàddu gaa ngi noonu من كونها ذات مكر والخيانات يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامات وأنهم أفسقوا الفساق كلهم وأنهم لم يليقوا بالإجابات منها تلاثم صبر للإله على جور عساة جميعا والمصيبات كانوا إذا نابهم من نحو ضرر تابوا إلى الله من كسر الخطيئات